أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته xam naa may door di présenté wu rek maa ngi tudd Mbaye Diop di yëngu ci wàllu motion design ñu fas yéene ànd ak yéen rek ci chaîne bi di MD graphique ci ay programme ñu ci fas yéene taxawal muy ay cours ak ay astuces wala ay tutoriel yoo xamante ni bi fas yéene nañ koo def ci domaine yi nga xam ni ci leen yëngatu lu ci mel ni Windows ak lu mel ni ci internet bi ak lu ci mel ni Office ak programme yi mu làmbool wala yenn ci yi mu làmbool lu ci mel ni Word, Excel, Access ak PowerPoint ak programme yi Adobe yu ci mel ni Photoshop, Illustrator, InDesign, Adobe Premiere ak After Effects inshallah ñu fas yéene cee def ay cours complet ci yenn yi waaye en même temps di defaale ay astuces yi nag ni muy demee mooy comme yenn yi nga xam ni jàpp nañ ni lu nit ñi di soxla la xëy na mu làqu si ñoom duñ ko bàyyi xel wala lu ñu xamul la ci boppam ñu jàpp ne xëy na buñ ko xamee dina leen gën a yombal seen jëfandikoo seen ordinateur ak internet bi mel noonu ñu jéem ci def ay vidéo yu ndaw wan leen lan la ak lan mooy njariñ li ak nan lañ koy jëfandikoo incha allah léegi yooyu nag moom ñu ngi ciy sukkandiku ci ñaari mbir premièrement mooy sukkandiku ci li nga xam ne mooy sama expérience li ma may ci yéen ñi nga xam ne xam naa nit ñaa ngi koy soxla lu bëree bëri moo xam loo xam ne dama koy jëfandikoo wala loo xam te ne bii nit ñi dañ may faral di laaj nangam nu mu koy defee nangam nu mu koy defee beneen bi ma tamit mooy kii suivre aussi bu fekkee am na lu mu bëgg a xam mën na def bind en commentaire wala si numéro yi nga xam ni mu ngi affiché wu ci écran bi dina ci mën a contacter nu wax nu doona bëgg nga def tutoriel ci nangam boo ko defee ñun ñu jéem a xool nu ñuy def ba def ci tutoriel wan leen nu muy demee ñu fas yéene doore nag programme bi tey jii ci benn astuce bu ñu def ñu ngi koy commencé ci nan la ñuy activer Windows parce que Windows comme que moom mooy li nga xam ni moom boo amee ordinateur li nga njëkk a def mooy am Windows boobu fexe mu normal bu ko defee nga mën a jëfandikoo ordinateur bi mën a jëfandikoo yeneen programme yi nga ci dolli buñ ko activé wul yow sa Windows bi nga yor du mat dina am réglage yoo xam te ne bii ak paramètres yoo xam te ne doo ci mën a am accès doo ko mën a jëfandikoo donc kon dañuy soxla activer Windows léegi nag pour ñu xam ndax suñu ordinateur Windows bi activé nañ ko wala activé wul ko dañuy ñëw ci explorateur Windows bi wala ci bureau bi waaye man comme bureau bi ni ngeen ko gisee ni dama désactivé icône yi do affiché wu kon damay dem ci explorateur Windows bi bu ma ñëwee ci explorateur bi ma ñëw ci icône bi tudd sa PC moom ngay fekk ci bureau bi rek ma def ci clic droite bu ma defee clic droite ma ñëw ubbi propriété yi su ma ñëwee ci propriété yi si partie bi tudd activation Windows dinaa gis fi mu notifié ma Windows est activé man sama Windows activé nañ ko bu fekkoon activé wul ko da ngay gis mu demandé fi nga activé Windows bi donc kon Windows bi activé na ko mais bu ko activé wul nu may def pour activé ko dafa am programme bu may jëfandikoo pour mën ko activé mais nag programme boobu ordinateur bi wala antivirus bi daf koy jàppee comme virus ba tax na boo ko bëggee ubbi daf koy bloqué léegi li ñuy def mooy kon dañuy désactiver antivirus bi nga xam moom dañuy jëfandikoo mais comme man installé wu ma benn antivirus Windows Defender bi rek laay jëfandikoo donc damay dem ci Windows Defender ma désactiver ko léegi su ma ko désactiver léegi après daal di ñëw mën a utiliser programme bu pour activer Windows bi léegi pour ma désactiver Windows Defender bi damay ñëw ci bouton démarrer bi nii ma ñëw ci paramètre ma ubbi ko su ma ubbee paramètre ma ñëw ci mise à jour et sécurité ñëw ci sécurité Windows ma ñëw ci protection contre les virus et menaces ma ubbi ko bu ma ko ubbee ma ñëw fii nii gérer les paramètres partie bi ma ñëw ci gérer les paramètres bu ma ubbee gérer les paramètres dinaa ci fekk protection en temps réel léegi protection en temps réel bi laay dindi bu ma ko dindee rek dinaa mën a utiliser programme bi sans Windows bi antivirus bi du ko bloqué léegi dama koy ñëw fii désactiver ko boo ko bësee nag pour désactiver ko naturellement dina la demander ndax da nga ko bëgg a désactiver nga ni ko waaw daal di jàll léegi désactiver nga ko
léegi après da ngay delluwaat ñu dem seeti programme bi nga xam moom lañ fa séene jëfandikoo. léegi programme bi fii la nekk ci bureau bi laa ko def Windows 10 programme bi moo nekk nii reloader. léegi moom laay extraire dafa nekk ci programme bu ñu tuddee WinRAR. léegi dama ko ciy génne d'abord ma extraire ko. dafa am mot de passe RAR bi. léegi mot de passe bi Windows la. léegi bu ma ko ubbee pare ma ñëw ubbi dossier bi ubbi waat dossier bi nii. léegi ci programme bi fii ci lay double clic moom lay ubbi moom lay utiliser pour activer Windows bi. dalay affaire ci ndax danga ko bëgg a ubbi nga ni ko waaw. léegi programme bi bu ubbeekoo di nga gis ni mën nañ ko jëfandikoo aussi pour activer Office. moom mii du Windows rek la mën a activer mais mën na activer Office ak version Office yu bari dina ko mën a activer. par exemple bu fekkoon da nga installé ñaar wala ñetti Office da ngay gis ni dina ko mën a activer. léegi ñu xaarandi programme bu ubbeeku. voilà programme baa ngi ni ubbeeku di nga gis nga ni Windows baa ngi nii Office 16 Office 15 Office 14 ñaar yi ñoom ñoo fi la fi seeni fichier nekk moo tax mu coché leen ni la pare na pour mën leen activer Windows yi aussi. léegi yow yaay xool loo bëgg a activer rek bu fekkee dama leen di bàyyi ñoom ñetti ñëpp pour activer leen damay ñëw rek bës activer. bu fekkee benn laa ci bëgg a activer si ñoom damay dindi yi ma bëggut a activer. mais comme Windows yi même si c'est activé ñu simuler rek kii bi mel ni ku koy activer waat. léegi ñu bës mu activer ko. mu lay laaj ndax da ngay continuer procédure bi activer Windows bi nga ni ko oui. voilà nga gis ni activé na ko moo tax mu def point bu vert bi ci Windows bi la wan ni activé wu na c'est normal activation bi réussir na ko. bu fekkoon activé wu ko point bu orange lay def pour di la wan ni jéem na mais mënu ko activé. mën naa am mu demandé la nga redémarrer sa ordinateur wala déet wala mbañ la ko demandé comme man demandé wu ma ko du ma soxla redémarrer ordinateur bi. léegi boobaa rek mën na maa delluwaat ca PC wala sa PC ma ubbiwaat ko xool ndax sama activation normale na wala déet. léegi boo ñëwee fii bu fekkee activation normale la di nga ko fekk mel nii bu normalul peut-être boo redémarrer ordinateur bi dina activé wu wala nga essayer commencer waat procédure bi à nouveau. donc noonu la ñuy activer Windows. léegi nag boo paree da ngay soxlawaat nga delluwaat nga activer waat protection à temps réel bi pour mu continuer di la protéger. donc ko ñun ubbi woon nañ ko dañuy ñëw fi rek ñu daal di koy activer waat protection à temps réel bi daal di tëj. donc loolu la leen indiloon tey muy nu ñuy activer Windows bi. ku ci am benn astuce booy proposer rek mën nga nu ko envoyer moo xam YouTube ci message ci YouTube bi wala ci Facebook wala ci sunu WhatsApp bi comme ni nga ko waxee woon. programme bi ñu jëfandikoo aussi dinañ ko def ci description bi dañ ci def lien pour ko bëgg a télécharger. am nañ yéene aussi semaine bu ci nekk ñu dugal benn astuce lu mu gàtt-gàtt. kon mën ngeen a abonné wu ci chaîne bi aimer vidéo yi pour soutenir chaîne bi incha allah. wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.